arbitre sifflé waat na combat ba deuxième quart de finale poids léger Sia Mbour Jak Sène sama Ndour Wally Jak Sène takk na ko Jak jël na Ndour Wally Fissel Jak Sène moo koy tël waaw Jak Sène Ndour Wally ñoom ca combat ba ndeysaan Jak Sène jàpp na ngeen mu Ndour Wally moo ñëwoon ginnaaw waaw Jak jàpp na benn loxo waaw kii di Ndour Wally ndeysaan daa mel ni ñaari loxo yi jàpp na waaw deuxième quart de finale poids léger waaw Jak Sène Ndour Wally daan na ko door na ko plaqué mu jaaxaan daan na ko 2 fois moom Jak Sène Somone Jak Sène Somone daan na Ndour Wally bu Fissel Camera